yalla xamna ni defuma kon def condamnation nan 200 millions depuis quand lañu mësa gis diffamation ñuy raj ni 200 millions fi sénégal fa lañ ko mësa gisé ñom ñu nan ay juge passef lak nangam nangam man de xawmako musumako gis ñott da nak ni juge bu sérieux la peut-être dossier bi disone ci pression yi mais buñu japp ni d'accord nañ ci jugement bi de gis nga man duma ramener les choses à une question de éligibilité na nek candidat ñu bari biñ leen ne li rek dañ ne alhamdullilah tank nek na candidat rek ñi nan man mën na fay 200 millions dedet fukki deram duma ko fay waji bu yobo mu tok fofu digeent